Bonjour, asalaamaaleykum gars yi j'espère que ngeen ngi si jàmm man maa ngi si jàmm da leen jàmm seen chaîne Like Movie votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi nag day ñëw si benn vidéo bu am important boo xam ne dina utiliser ñi nga xam ne dañuy business si WhatsApp wala dañuy utiliser maam seen temps bi maam bu fekkoon ne maam 24 heures lañ am 20 heures de temps yëpp si li nga xam ne WhatsApp lañ koy passé maam bugguñu benn temps amuñu benn temps boo xam ne dañ koy perdre wala dañ koy rete te dugguñu WhatsApp voilà yaakaar naa astuce bi dina leen intéressé bu ngeen seetloo nag gëj nañoo gis gëj ngeen ñoo gis ñu dugal vidéo li ko waroon rek mooy day am quelques formations boo xam ne ñu ngi si woon di ko prévoir di ko lancé voilà bu après formation bu disponible rek voilà den ko lancé si voilà YouTube ñëpp gisandoo ko voilà gëj ngeen gis ñu dugal vidéo mais ñu ngi wax ñu ngi koy jégal di leen wax nag à partir de maintenant di leen commencé chaque semaine ñu dugal vidéo wala képp koo xam ne am nga question wala am na bépp question boo xam ne dajale nañ ko rek ba mu la voilà ba war koo répondre dañ ko def vidéo en temps réel képp koo xam ne amaale na question bu mel ne wala bëggoon a poser question bu mel ne du moins voilà mën ko gisaale pour mën ko xamale voilà léegi tey bi vidéo nag day ñëw répondre quelques questions yoo xam ne chaque fois wala semaine bi gis nañ ñu bari voilà muy voilà voilà muy information bi ngeen gis muy gis nañ ñu bari ñoo xam ne envoyé nañu message wax am problème mel mooy ñi nga xam ne seen dañoo am problème WhatsApp mooy wala seen WhatsApp dañ ko suspendre wala seen WhatsApp dañ ko bloqué tey nag si biir vidéo dañ leen wax yan région moo tax nit ki ñuy bloqué WhatsApp ñuy bloqué WhatsApp am deuxième bi ñu wax leen nag ngay def ba contacter service client WhatsApp ba ñu mën la ko débloquer voilà léegi première chose que li ñuy def mooy avant ñu commencé vidéo nag ñu ngi lay demande fekk na bi may première fois bi ngay dugg di suñu chaîne Like Movie chaîne bi ñu ngi fa waxtaan lépp loo xam ne dafa jëm saa rek bu fekkee ne abonné ko n'oubliez pas de vous abonner aimer la vidéo activer cloche de notification loolu dinañ yombal liggéey bi dina tax tamit vidéo boo xam ne doon nañ ko yow di nga bokk si ñu koy njëkk gis léegi day dem lire leen conditions yi wala li nga xam ne moom mooy causé maam ñuy bannir wala ñuy suspendre li nga xam moo di sa WhatsApp voilà léegi bu ngeen xoolee voilà ñu ngi nii léegi première bi ma ngi la ko defal voilà 4 ou bien 5 étapes léegi première étape mu ne la voilà mon première étape mu ne la violation des conditions d'utilisation envoyer trop de messages en masse spam. Utiliser des messages automatisés ou des bots non autorisés. Partager du contenu illégal, offensant ou dangereux. Voilà. Le deuxième, utilisation de l'application non officielle. Utiliser des versions modifiées comme GB, WhatsApp ou WhatsApp Plus. Ces applications ne sont pas sécurisées. Elles sont interdites par WhatsApp. Deuxième bague. Troisième, trop et signalement report. Si plusieurs personnes te signalent ou te bloquent, ton compte peut être suspendu. Troisième. Quatrième, activer suspect, créer plusieurs comptes avec le même numéro. Utiliser un numéro virtuel ou suspect censé suivant l'appareil ou l'adresse IP. Quatrième. Dernière et cinquième, envoyer des messages à des inconnus. Contacter des personnes qui n'ont pas ton numéro dans leur répertoire peut être considéré comme du spam. Voilà. En résumé rek mu ne la li tax ñu am WhatsApp di bloquer sa numéro première mooy maam ngay utiliser ngay def ay violence de condition maam condition yi nga xam ne WhatsApp teg na ko mu ne la da nga ko war a respecté condition yooyu boo ko respecté wu rek automatiquement WhatsApp mën na suspendre sa li nga xam ne moo di sa WhatsApp voilà mu ne la tamit bu fekkee ne da nga nekk koo xam ne da ngay bëri loo xam ne da ngay envoyé ay message ay message spam loolu tamit mën na waral WhatsApp di bloqué li nga xam ne moo di sa numéro voilà beneen bi mën na la moom nga utiliser application boo xam ne nekkul application officielle comme li ko mel ne ay WhatsApp GB wala WhatsApp yi nga xam ne moom ngay utiliser en direct sur Google mu ne bu fekkee da ngay utiliser WhatsApp sa numéro WhatsApp tamit bu ko directé mën na bloqué li nga xam ne moo di sa numéro beneen mu ne bu fekkee ne maam dafa am maam chaque fois daal sa maam service day def signalement sa numéro loolu tamit mën na waral ñuy suspendre li nga xam ne moo di sa numéro beneen mu ne la
bu fekkee ne yow da ngay créer maam compte yu bari si même numéro bi voilà nga koy utiliser si même compte WhatsApp bi loolu tamit WhatsApp mën na bu ko détecté mën na bloqué li nga xam moo di sa numéro wala nga nekk koo xam ne à chaque fois da ngay changer appareil wala ngay changer sa adresse IP bi voilà loolu tamit WhatsApp bu ko détecté mën na bloqué li nga xam ne moo di sa WhatsApp voilà beneen mu ne la bu fekkee ne da ngay envoyé message ay numéro xam ne inconnu la wala ngay contacter ay personnes yoo xam ne maam bu bokk leen même répertoire loolu tamit WhatsApp bu ko directé mën na bloqué li nga xam moo di sa WhatsApp voilà li mooy conséquences yi nga xam ne maam nit ki maam bu fekkee ne maam yenn cinq yi moom man koy def lu bari WhatsApp bu ko détecté mën na tëj li nga xam ne moo di WhatsApp voilà léegi nag naka lañ def si biir wér bi dañ leen wax naka bu fekkee ne am nga message bu mel noonu wala bu fekkee ne jot nga message bu mel noonu nag ngay def ba contacter service client WhatsApp voilà si suuf description bi dina leen defal maam adresse mail WhatsApp bi voilà dina leen woon tamit nag ngay def ba jaaree ko li nga xam ne moo di sa WhatsApp biir WhatsApp léegi dañuy dem suñu biir WhatsApp ñu bës mel ne kuy tëj WhatsApp voilà léegi boo xoolee si kaw am na fu ñuy defal voilà léegi ñu colle numéro ba pare par exemple voilà léegi ñu bës 3 points nekk si kaw voilà léegi fii boo xool am na fu mu la defal aide ñu cliquer aide léegi boobu patienté voilà les conditions yi nga xam ne moom lañ leen wax condition bu fekkee ne maam am nga temps nga jël sa temps nga lire ko dina la dimbali bu bari dina la dimbali si bu baax mooy yi nga xam ne maam dina la dimbali pour yow maam doo def benn erreur wala lépp loo xam ne WhatsApp da ko ay rek yow boo ko lire maam da nga ko mën a di bàyyi xel voilà conditions yi moom moo nekk nii léegi ñun naka lay def voilà léegi bu ñu xoolee suuf am na reconstituer condition je suis en déplacement mais j'arrive pas voilà léegi dañ cliquer fi mu defal non léegi bu ñu cliquer non à répondre ma question mu defal l'article porte à confusion la solution ne fonctionne pas je je n'apprécie je n'apprécie pas la fonctionnalité ou la politique voilà ñu cliquer deuxième option bi voilà te une fois bu ñu cliquer deuxième option ba pare léegi ñu wàccaat ñu yéegaat voilà léegi am na fu mu la conseil et dépendance ñu cliquer ko te bu ñu cliquer conseil et dépendance ñu wàcc ba suuf ñu wàcc léegi ñu wàcc voilà léegi ñu bar format international complet léegi ñu xaar mu chargé wu voilà léegi ñu xam mu chargé wu parfois connexion mën a yàqu quoi moo tax tu vois léegi le fait que muy chargé wu léegi mën nañu def retour léegi ñu dem si mail bi wan a leen adresse mail bi nga xam ne moom ngay contacté WhatsApp voilà ñu tapé wat voilà moo nekk nii léegi dañ la ko mel suuf de discussion bi léegi da ngay def support point whatsapp point com @gmail point com voilà léegi nga bës objet bi WhatsApp suspendu voilà léegi nga abonné bind sa message bonjour l'équipe mon numéro a été bloqué wala suspendu par WhatsApp léegi nga def sa numéro plus da ngay def indicatif da nga koy defaale nag 78 par exemple léegi nga ne leen je vous invite
ou bien je vous prie de bien vouloir, par exemple, débloquer mon compte nga def s'il vous plaît. Voilà léegi bu fekkee ne def nga adresse mail ba pare léegi nga dugal sa objet bi léegi nga bind sa message waaw wax na message nag da ngay defal sa numéro da ngay defal indicatif bi nga xam ne dëkk boobu xam moom nga nekk une fois boo bës pare ba pare rek automatiquement nga bës li nga xam ne moo di nga bës li nga xam ne moo di envoyé léegi une fois boo cliquer sur envoyé voilà léegi automatiquement moom da lay diriger maam da lay diriger si nga xam moo di vers partie message envoyé mail yi voilà léegi une fois boo bësee envoyé pare automatiquement boo ñëwee boo ñëwee envoyé da nga gis message bi nga xam ne envoyé woon nga ko ba pare voilà léegi ñu defar retour léegi une fois boo ko envoyé pare automatiquement moom bu amee 2 minutes ou bien 3 minutes dañuy jox sa benn numéro de référence wala la maam sa message numéro bi ma ngi en cours mais bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser après si beneen vidéo dina wax sax bu fekkee ne yow Android ngay utiliser wala loo utiliser Android ngay utiliser naka def ba jaaree ko si biir application sans autant que nga utiliser li nga xam moo di adresse mail bi voilà. léegi sama gars yi noonu rek la ñuy contacter WhatsApp wax nañ leen cause yi nga xam moom moo koy waral voilà léegi ñu ngi leen di wax di daje si beneen vidéo ak si beneen astag la jaa ngeen jëf à la prochaine.